أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلوات الله والسلام عليه أجمعين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. bokk yi ñu bokkal subhanahu wa taala seen mbokk moo nga seen daara maa ngi dellusiwaat ak seen émission bi ñu tuddee yóbbalu màggal tey di ñetti fan ci safarul xayri di sunu ñetteelu daje ak mbokk yi mel ni démb bi ñu toppee danañ wax sëriñ bi ak xam-xam ak ni mu ci sonne woon ak na ko ci yàlla defale woon ak xusoosee yenkeewal goo xam ne amoon na ko bam peeg mbooleem fànni xam-xam yëpp te ñun jamonoom yëpp nanguloon ko ci biir loolu nag sëriñ bi mu ngi ci biir daara yi waajuram sëñ Mamour Anta Sali ñu bàyyi xel na Seexul Xadim radiallahu taala anhu bi waajuram di nekk maanaam taxawal ab bant sax nanguwul ko woon ci nekk ci ron suuf waajuram di dox ab ay dem ak dikkam ak di ko jàppale ci daara ji di jàngale nekk fi ak yeneen musaahidoon yu mel ni sëñ Daam Abdourahman Lo ci daara ji daara waajuram ci la jàng ci la nekkoon di jàngale bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi jàngale nag ci biir daara ji ci pédagogie ci ni muy mën a gaaw a mokkalele taxoon na mbooleem ñi nga xam ne doon jàng ci daara ñu bari doon sàkku ci sëriñ bi mu jàngal leen am na sax ñoo xam ne daan àgg ci bind ab bataaxal sëñ Mor wax ne dañoo doon sàkku sëriñ bi mu jàngal ma sa Ahmadou Bamba mu jàngal leen ci biir noonu mu yor daara ji di jàngale ànd di def ay tawaalif di taalif ay téere yu mel ni Jawhar Nafis mu Nawiru Sudur mu Layyinu Sudur ak yu nu mel ba nga xam ne demoon na ba àgg ci sëñ Mamour Anta Sali jëloon na programme sëñ bi di ko jàngale ci biir daara ji bi nga xam ne nag loolu dem na ci ba jamonoy sasin xam nga sasin muy atam junni ak ñetti téeméer sëñ Mor Anta Sali wàcc ab liggéey ñu yóbbu ko deqali denc ko ginnaaw bi yooyu jàllee nag te ca xew ak ba nga xam ne sëriñ bi toogaan na ngir saytuwaat daara ji ak woyal liggéeyab sëriñ bi mu sëñ Mor Anta Sali woyal di jàngale waaye dox diir bul gàtt rek mu mel ni am na lu koy ilham muy jóg di dox di mel ni day am lu muy gelmati ci ay gis-gisam ci ak leer goo xam ne dana ko topp dox lu yàgg léeg-léeg mu yendu ci àll léeg-léeg mu dem léeg-léeg mu delsi di jàngale di topp ñi nga xam ne ay way beq lañ waaye nee na buy topp àll yi ba yàgg day wax ne lii de lu am solo la bind robon ci anzaril xay bi ñu topp ko amul benn yàq mu wow koŋ waaye am na lu yéeme nag ñu ko laaj loolu lan la muy mu ne xanaa fexe ba xelima ak sunu borom ba ca muy bind ci lawal mahfuus ngay dégg kiit ji loolu nag mu jaaxaloon ñëpp ñu bari nag di ci waxtaan ci loolu ndax mën naa am ni mën a am ndax boobu xamuñu woon yi loolu waaye ku mel ni sëriñ Adama Gueye Cheikh Adama Gueye ak ku mel ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dañoo wax ne ñoom dañ daan ñëw ci daara sëñ Mor di tëralu ci xam-xam daan gis sëriñ bi ni mu sàmmanteeg maandu ak ragal yàlla ak taqoog xam-xam ba daan dem ci àll bi sax di jàng waaye ñoom ñu ko daan bàyyi xel ba duyante woon nañ seen biir ne sikku wun ne sëñ bi dana mas a woote lu ñu xamut waaye ñoom ñaar ñu daal di xaatamante ci ne bis bu sëriñ bi wootee ñoom ñu koy teel a topp la ñu bokk
waaye bi sëriñ bi doxee rek lu tolloog at ci ama asin junni ak ñett téeméer ak benn ci Mbàkke Kajoor ci la sëriñ bi xëy rek daal dajale mbooloo mi na leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ne ko sa ñi nga àndal na nga leen woo ci himma mu yitte ju kawe waaye bu leen woo rek ci jàng bind ak tareen ak jàngal xas rabbi asaabaka bil himmati wala turabbi bi darsi faqat léegi nag koo xam ne jàng kese moo la fa indi woon mën ngaa xool foo mottale sa àlliwa koo xam ne nag li sama yëg-yëg mooy sa yëg-yëg mën nañoo ànd ci yoon woowu gaa yi dag daal def ay pàcc ñenn ñi gis ne ñoom comme jàng dong moo leen fa indi woon ñoom dañuy wuti fu ñu mottale seen àlliwa ñi nga xam ne jàngoon nañ ba noppi it toog ànd ak seen fikriya maanaam xalaat ci waxi sëriñ bi nan lañ koy toppee am ñoo xam ne ñoom bi kàddu gi daanoo rek ku mel ni ñii ma la waxoon léegi ku mel ni seen Adama gi nga xam ne yàkkoon na koo topp moom ci la laaj sëriñ bi loolu lu koy waral mu ne ko mu wax ko ni mu sart yi mu doon moom mu daal di def aslamtu nafsi moo njëkk a topp sëriñ bi wax nañ ne booba sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ mi dafa génnoon moom waaye bi mu del see rek ci la ko xam ne ko lañ doon wax ci moom kat mel na woot na ci moom ci la soog a jël ci moom tamit daal di jébbalu moo xam ci taalib yi njëkk jébbalu lañ bokk mbooloo mi tamit tàmbali ñenn ñi moom joxe nañ seen bopp continuer nekk sëñ bi ci daara ji ñenn ñi joxe nañ seen bopp dem ñenn ñi moom dañoo dem noonu wuti seen mottali seen xam-xam am na ci nag ñoo xam ne ñu ci bëri jàng nañ ba géeju doog a dellusiwaat sëriñ bi jébbaluwaat ci moom te ñu yàlla yenkeewal ci ñu mën a ànd ak sëñ bi mu tàmbali nag ci kon yoonu mu sosu na ci Mbàkke Kajoor ci ama asas atam junni ak ñett téeméer ak benn am na fa at sëriñ bi am na fa at foofu ci Mbàkke Kajoor mbooloo mi tàmbali di jokk ci moom mu jóge foofu dellusiwaat ci Mbàkke Bawal yeesala sanc bi ci atam basas muy atam junni ak ñett téeméer ak ñaar nekk na Mbàkke Bawal mbooloo mi tamit di gën di ñëw di jóge fu ne Kajoor Bawal Siin Saalum xalef ji tàmbali ñëw sëriñ bi itam tàmbali di leen teg ci yoon yi nga xam ne moom ci leen woo mooy di leen nàmpatal ci leerug sunu borom subhaanahu wa taala di leen nàmpatal ci bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak topp ci as sunnaam taxawal yoonu murit ci fondation iman islam ihsan yett yooyu la taxawal mooy fondé yoonu murit muy gëm yàlla gu mat sëkk ànd ak pratique li nga gëm muy islam di ko jëfe islam waaye di ko sellal li ngay def yooyu ci la doon nàmpatal ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a topp ak ba ci ñi ci mujj ci topp ci leen ci teg di leen ci yee ñu jàngoon na ñi nga xam ne dañuy ñëw te ak siwuñ te jànguñ mu jàngal leen bu ñu weesoo njàng mu leen tombam yooyu insha allah taala kon nañ bu ñëwaatee nañ wax nan la nekkee woon ci Mbàkke jógee na kon Jolof ñëw Bawal muy Mbàkke Bawal ba ni muy sañce Daaru Salaam jógee Mbàkke ba ñu sant Daaru Salaam in urida ila al islah wa ma stata wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah